ci ay téere xam-xam ak i téere xasida foofa la ko sëriñ bi taalife lu mel ni jazbul qulub mawaahibun naafi muqaddamatul amdah ak jaalibatul maraaxibi ak yeneen i xasida yu baree bari yoo xam yu siiw la ñu di ko jàng ci jamono ji dëgg la yi may wax nag am na ci yooyu njëkkoon na koo taalif waaye foofu da ko fay yeesalaate lu mel ni jazbu ak mawaahibun naafi ak lu mel ni jaalibatul maraaxib njëkkoon na koo taalif waaye ba mu ñëwee foofu da ko bindaat yeesalaat ko jàpp nañu yi ñu ci yor moom di ko jàng nii moom ceyeen la koo defee loolu Cheikh Mouhamadul Lamine moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhuma wax na ko nee na téere yooyu jolof la ko ceyeen jolof la ko sëñ bi taalife naka noonu mafatihul bisri moom itam bokk na ca ihdi jami'an siratal mustaqim ca la bokk ak yu bare bari ci ay xasida yoo xam foofu la ko sëñ bi taalife kon nga xam ne it mag ñu bari maanaam ñu bare bari ci kilifa yi ceyeen dafa taqaloog seen taarix ku mel ni Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil foofee ca ceyeen jolof bokk na ci ñi nga xam ne foofu sëriñ bi fala mottale seenu yar ba fala leen sampale kër ba seeni taaw foofu lañ feeñe Cheikh Mouhamadou Moustapha soxna Mariam foofu la feeñe sëñ Fallou itam soxna Mbenn foofu la feeñe waa ka sëñ bi am na ci ñu fa feeñe ku mel Cheikh Abdoulahi borom dar bi ak Cheikh Ibrahim waaw kon ceyeen daal lu am solo la ci taarixub yoonu murit kon dundal ko ak sax fa di fa def liggéey bu mel ni ba fi sëriñ ba doon def loolu nekk na lu am solo ndax sëriñ bi it bi muy ay jaar-jaaram fi mu barab bi mu jaar yépp junjoon na wax ne dees na ko masa dundali te waxoon na ko wax na ci mawaahibu naafi maahir razail mu'til fadail muhyil manazil ba'dal afaay muhyil manazil ba'dal afaay la wax moo ne na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dundal wàccuwaay yi ma jaar ginnaaw bu mu ràppee xam nga sëñ bi day wax ad duur di wax ay manazil mooy barab yi mu jaar sax fa ab diir jógewaat fa ad duur mooy barab yi mu sanc mu nekk ay dëkk yu sax Tuubaa Daaru Salaam ak yi ñu sanc ci ndigalam ak yu mel noonu mooy dóor yi mooy dëkk yi manazil yi nag mooy barab yi mu jaar ginnaaw ba mu jóge fa waaw lu mel ni Ceyeen Jolof googu noonu ci manazil yi la bokk waaw Njaareem ci manazil yi la bokk ak ay barab yam nekkoon ci Mauritanie ak yu mel noonu Sarsara ak yëpp ci manazil yi la bokk manazil mooy ab dal mooy barab bu nit wàcc am dund fa ab diir jógewaat fa nga xam ne du këram du cosaanam ne woon na nag muhyil manazil yàlla yonent bi mooy dundal ay wàccuwaayam maanaam ay barab yi mu jaar bantan fay ginnaaw bu mu ràppee kon mën nañoo jàpp ne taxaay boobu nga xam Cheikh sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu tàmbali defoon liggéey boobu mu tàmbali woon ca Ceyeen te sëñ Cheikh di ko wéyal loolu dugg na ci biir muhyil manazil jooju bantan fay jërëjëf sëñ Afe xam naa bala ñu jeexal daa mel ni sëñ bi mu fi dëkkee tamit wax nañ ne am na tool bu am solo bu mu fa wutoon boo xam ne defoon na ko ci dëkk ba ngir ñu mag ñi mën cee liggéey ñu am ci li ñu dindee loolu itam bëggoon nañ ci ak leeral tuuti incha allah. waaw wax naa ci biir wax ji ne sëriñ bi mu nekkee Ceyeen la amaat condition yi am yi muy tër ngir ab tarbiyaam foofu la ko amaate am gu mat bokk na ci nga am barab bu àll bu yaatu boo xam ne des na fa mën a liggéey ndax liggéey daa bokk ci méthode wala anam yi sëriñ bi yare moo tax wax nañ ne amoon na fa ab tool boo xam ne dañ fa daan bay noor ak nawet xeeti garab yi meññi garab yu meññ yu bari amoon na fa tool ba dundoon na lool te naatoon te bari woon te ba nekkoon tool bu siiw sax boo xam ne fu nekk ay nit dañ fa daan jógee di ko dañ si kumpa ñam daan tarbiya foofa nag daanañu liggéey ca tool boobee sama kilifa sama baay alxaaji Mouhamad Mahmoud Ñang nee na ma sëñ Afee Ñang waajuram nee na ko tool ba sëriñ bi mi ngi ko tuddee woon
bustaanul aarifin aw rawdu rayahin aw faydu akabiri saalihin nga xam ne tànnal na ko ñetti tur daal tur wu njëkk yi mooy bustaanul aarifin boo ko wooyee mu wuyu la mooy toolub ñi xam yàlla kon wane na ne tool boobee kat mbooloo ma fa nekk am na ci ñoo xam ne ay aarifoon lañ moom lañ am na nee na wala muy rawdu rayahin mooy ab dërub tóortóor yi rayahin ci arab dañ koy faral di wax ñoo xam ne ay ndaw lañ waaw ndaw lu sell nit ku sell ku nekk ci màgg kuy màgg te yéegagul fa mu jëm foofu it ci mbooloo ma amoon na fa ñoo xam foofu lañ tolloon waaw akaabiru saalihin nag waaw mooy kàngam yu mag yaa mag a mag faydu akabiri saalihin loolu moom day mel ni moom jëmmam la moom mooy ab toolam moom ndax faydu xam nga mooy ak bëbb lañ koy firee mooy lii bàyyi ko ci nitug yàlla ki di ñëw ci ñi mu àndal di leer gu mag goo xam ne moo leen di tarbiya di leen tarqiya di leen yéege ci ñi am mooy faydu